salaamaaleykum Macky naa def Sall naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi baa kenn woppul ma yow naka Mariem nu mu def mi ngi ci jàmm rek waaw Kumba moom naka Zamadou ak biir bi moom de biiram boobu bu ci teelu te jóg dina dem ba koy teg ci brouette de jiital ko wallaay Agim Zamadou Sall gone googu moo xorom rek am nga 2 minutes sa taaba Macky am nga laay Agim merci beaucoup Macky kontaanuñ de yaakaar naa waxtaan bii nii moom faaw mu dina jël temps dina gudd lool ndaxte faaw mu fàttali la li xew ci jamono ji ñu toll xam nga dangaa jiite réew mu bëggoon laa fàttali chef d'état dafa am nit am individuellement avec ses compétences avec ses hard skills ses soft skills yi nga xam ne ñoom ñoo koy déterminer mais aussi ñu am li ñuy wax leadership mu am ci àdduna gis nga en entreprise Macky dafa am lu xew maanaam tey jii bu nekkoon am un client le client ñëw jox ñu liggéey ñu koy liggéey et un des employés def une bêtise ci liggéey bi une faute professionnelle qu'est-ce qu'on fait souvent dañuy woo le client exposer ko le problème ne ko c'est ça qui s'est passé il y a un employé ou bien il y a 7 employés qui a fait erreur moo def lii moo tax affaire bi fii donc on a ce problème exposer ko le problème en tout cas qu'est-ce qu'on fait en entreprise bu ñu exposer le problème ba pare ce qu'on fait mooy dañuy sanctionner souvent on sanctionne devant le client et quand on sanctionne devant le client 99% des cas buñ sanctionner le responsable ou bien les responsables yi tax problème boobu am erreur boobu am da ngay gis le client il va maintenant souffler il va être compréhensif day def compromis et souvent les questions qu'ils posent les clients c'est quoi maintenant qu'est-ce qu'on fait mu leer na la kii nii accepter na les excuses ba nar a jàll ci beneen étape maanaam essayer de trouver des solutions essayer de discuter marchander pour la suite bu ko defee bu ne qu'est-ce qu'on fait ça veut dire que accepter na toujours ngeen yor le projet mais tout en cherchant des solutions aux problèmes causés par l'employé en personne donc dama bëgg nga considérer le Sénégal comme l'entreprise vous l'employeur vos ministres vos députés vos nangam nit yi nga fal yépp ñu nekk ñi nga xam ne si ñoom ñooy vos employeurs et nous le peuple sénégalais nous sommes le client ñu nekk ci gouvernement boo xam ne si ni depuis 2012 ba léegi on ne sanctionne pas je pense que erreur bi nga def mooy dangaa déggul askan bi gëw mën a sax déglu nga leen nag ñun clients yi dafa mel ne dégluwuñu wala déggooñu boo gisee ñu mere la ba bàyyi la xaaj bi ci ñun bàyyi la dana nawloo wuñu mooy que y a tellement de problèmes y a tellement de scandales dans ce pays nit ñi joxoñ la na la c'est ça tout ça là ce sont des scandales il faut nga régler ces problèmes nga reste muet en tant que président en tant que leader je donne un petit exemple depuis kañ lañ nekk di wax di compter comme chaque jour comme ni ñu doon compter kaawu Covid bi ñu nekk def le décompte nombre de xale yi dee ci géej gi ci désert jaar Libye bi ñan ñoo dem ci Nicaragua bi sedd bi leen xaw a rey ci yoon bi ñuy dee ci yoon bi mu concerné corps yu bari ci état bi ci njëkk benn exemple bu ndaw mooy joxe rek muy jeunesse la jeunesse de ce pays dem di xaru ñu ne ñii ci gaal yi la ñuy jaar monsieur le président si ça lu mel noonu dafa arrivé ci dëkk boo jiite da nga war a xam ne c'est parce que la jeunesse a un problème et quand la jeunesse a un problème c'est parce que le corps bi jiite jeunesse bi am na problème soit deful liggéeyam ñu am lan un ministre qui gère ça
un ministre bi nga xam ne le client muy ñun dana la yàgg a joxoñ na la kii il est nul comme ministre ba léegi amoo ci benn sanction pourtant hôpital ba la ca woon ba ca liir ya faatoo ministre boobu daal démissionné par maturité il l'a fait il sait qu'il a échoué et vous-même vous savez que ne le gars là Pape Malick Ndour ak bëñam yu ñaaw yooyu il a échoué mais il a échoué le mec il est nul comme ministre pourtant da nga continuer garder ko comme si nii da nga ne ok ñii kat teen déeg yi nii soxaluma il faut pas pour ma trouver ay solution te pourtant moom gis nañ ko ci ay scandale ay pavage mu koy jox ay mbër ñoo xam ne qualifié wul te pourtant yow gouvernement monsieur le gouvernement formé nga ay lan ay nit ci Sénégal ci wàllum génie civil nangam ak nangam ñuy génne di crier partout on n'a pas de travail on n'a même pas de stage ñu war leen a jox du travail sérieux de pavage ñu régler ko gérer ko coordonner ko avec des maçons yi nekk ci réew mi leen di fay ay journée yu lamentable 2000 1500 nga war leen a fay xaalis bi waxtaal nga jël xaalis boobu noonu di ko fay ay mbër pour ñu gérer affaire pavage loolu lu ko gën a scandale ci dëkk bi ci àdduna amul. Ça veut dire que vous vous dites les problèmes des populations je m'en fous quoi. ñu gis fi yeneen ak yeneen ni ministre ay ñu nekk ci administration bi di caxat-caxate administration bi toujours nga rester muet en tant que président en tant que leader nga gis ministre de la justice bu génn wax ay wax yoo xam ne ay nar la communauté internationale bi ñëpp wax démonter les choses ba ne lii ay nar la toujours nga bàyyi ko muy doxal te dans les pays sérieux les ministres les employés de xaw ma lan les gars de l'administration les justiciers xam ñëpp dañ leen di sanctionner rien que rek pour wax askan bi non bëgg nañoo liggéey képp ku nekk ñun liggéeyoo dañ la war a sanctionner pour dalal xelu askan bi. Et sur ce non plus vous n'avez rien fait ñu gis fi un ministre de l'intérieur bu génn def ay erreurs de communication def ay erreurs tëj ay nit te defuñu dara def ay erreurs wax ay forces spéciales génnee fi wax ay wax yoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo ko doon démonter di jëf ay erreurs jël ay nervi dugal leen ci biir askan bi ñuy tirer seen kaw ñuy dee di def ay erreurs ay vrai problème am ci réew mi waxu ci insécurité totale nekk ci dëkk bi waxu ci muy dem di sosal ay nit même di accuser ay nit de nervi de force spéciale de nangam ak cocktail Molotov ci lu mu doon wax dara du ci dëgg ba léegi kooku toujours il existe toujours il continue d'exister dans votre gouvernement. Avec ça président nga ne nit ñi dinañ la bëgg ba tey dégg naa la nag nga ne APR defal nga leen li ngeen waroon defal lépp oui c'est vrai defal nga leen li ngeen waroon defal lépp fakkatal nga ay nit tooñ nga ay nit tëj nga ay nit dee nañ lu ne defal nga leen ko tëj nga fi ay leader de l'opposition tëj nga fi ay nit yi doon porter ay combats yu noble pour lan jàppal leen tànk pour ñu mën a dem ci élection yi mais loo gis daa am fu mu yem loo gis daa am fu mu yem nee nga leen nag ñu wàcc ci terrain bi c'est le travail bi ñu waroon def yaa ngi confirmer toujours ca sortie boo génne yaa ngi confirmer ne ñi nga àndal liggéeyuñu ba ñi nga ngem ñu dem ci gouverneur ci président bi ci élection yi jàpp xam nga ne liggéeyul ba yaa génn sa bopp wax leen ne leen liggéeyu leen maa bëgg a xam ne nii nga gisee seenu ñàkk a liggéey ci terrain bi nii nga gisee seen ñàkk détermination seenu tayal noonu la nekkoon di jiite réew mi di ñu ko yore di ñu jiite suñuy poste suñuy administration ainsi de suite maanaam pour vous dire vrai ñi nga àndal amu ci kenn liggéeykat yow it nga xaw a gàtt xel ba dee jël ñi nga xam ne ci les insulteurs ñi gën a ñàkk war ma ci Sénégal ñi gën a ñàkk teg ñi gën a tekkee di dara def leen taf leen sa bopp un président boo xam ne bu génnee ci grand rendez-vous au niveau international bu génnee ku bi njëkk a tasanteel mooy ay téléphone portable de ñaaxarañ loo mu naan ko oui président sa maama defoon li sa maama defoon li un président boo xam ne bu génnee ci un rendez-vous sérieux diplomatique ku bu njëkk a tasanteel mooy kan ki ko dàqoon a saaga ci àdduna bi muy aadama mu naan ko président yaa fi ne président yi noonu di dugg ci oto bi et cetera et cetera à un moment donné Sénégal ñun dañoo nekk ay nit yu bëgg yu baax dañoo bëgg lu baax xam nañ lu baax xam nañ lu bon boo nekkee di ànd ak ñu bon kenn du la nawloo te monsieur le président ni nga def mooy dangaa jël Sénégal wekk sànni fi ñëpp dem di ànd ak ñi yées ci réew mi nii la kaa bi demee nga nuyul ma Marème dégg nga de waaw góor
monsieur le président wala